fukki waxtu ak ñaar di midi yu tombalul jora moo jot fii ci groupe Mouhalim Info numéro 2 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auditeurs yu Mouhalim Info numéro 2 ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu waa groupe 1 groupe 3 groupe 4 groupe 5 ak ñuy topp ci yeneen groupe yi tey jii talaata fanweeri fan ak benn ci weeru janvier juróom-ñeenti fan ci weeru rajab weeru wolof ñu tënkal leen lu ñam ci xabaar suba gi tàmbalee ko nag ci ndigal li nga xam ne ku tedd ki Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des mourides nee ñu jox na ko ndigal Baye Fall yi ngir daal ñu nekk képp koo xam ne yaa ngi ci marché Ocass bu Touba te nekkin wa nga fa nekk du nekkinu jaadu ñu daal di la fay jëlee waaye itam lépp loo xam ne itam nekk na fa te nekkin wa fa nekk itam nekkinu jaadu itam yaa di ko fay jëlee nee ñu daal opération de désencombrement la ñu war amal ci marché Ocass bu Touba jaare ci ndigal loo xam ne Serigne Mountakha moo ko jox Baye Fall yi ngir ñu war koo tàmbali foofee ca marché Ocass di loo xam ne daal nee ñu képp koo xam ne da nga faa nekk ci nekkin loo xam ne jaadu li ñuy woowee occupation anarchique ñu daal di leen fay jëlee ndigal loo xam ne nee ñu sëñ bi mi ngi ko jox Baye Fall yi bi ñu xëyee maanaam ginnaaw la nga xam ne am na fa mooy lakk gu métti nga xam ne daal yàq na fa ay li nga xam ne mooy ay magasin ak itam ay cantines yu bare bari mu nekk daal benn opération boo xam ne kon Baye Fall yi ñoom ñoo ko war a amal foofee ca marché Ocass bu Touba waaye itam daal di yaatalaat nag mbedd yi bu baax a baax ba daal yu mel nii nga xam ne dafa faral di bu fa amatee itam ñu mën a am daal pexe ci daal gën a daal yokk sécurité bi foofee ca marché Ocass bu Touba ne ngi na ndigal la loo xam ne nag nekkul loo xam ne lu ñu tàmbalee jëfale léegi waaye daal jox nañ app ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi nekk fa daal ni dañ leen jox app fii ak màggalu Kazu Rajab di weesu boo ko defee nag ñu daal di jublu ci ndigal loolu nga xam ne neñu ko tedd ki jox na ko Baye Fall yi xabaar yi ñoom waa Seneweb ñoom ñooy ko baaxee ba tey waa Seneweb di xam ne daal ne ci ak fàttali nee ñu sous-préfet bu Ndaam wéegi tur Babacar Ibrahima Mar ne ngi daal amal na ab daje waxtaan seq ko ak acteurs yi nga xam ne daal ñoom ñoo nekk ci marché Ocass bu Touba dimb ci altine gi ngir daal waxtaan ak ñoom ci yenn solution lañu mën a indi ak itam yenn disposition lañu mën a teg ngir daal sécuriser mboolem li marché Ocass bu Touba waaye daal xabaar bi kon mi ngoog ne ñu ku tedd gi kon jox na ndigal Baye Fall yi lépp ñëpp ñoo xam ne daal ña nga ca marché Ocass bu Touba te nekk luñu fa nekk du nekk nu jaadu ñu jële leen fa Mouhalim Info. Cheikh Yérim Seck tey jii ci suba gi ci talaata ji war nañu ko àtte ca tribunal bu Dakar li war a ñoo ko àtte nag daanañoo léegi ci yàkkale ginnaaw bu ñu sante bu baax gërëm sunu partenaire bi nga xam ne bokk na ci ñi ànd ak ñun waa Mouhalim Info di waa daare mag ñi jàngu du wees parce que yéen a taxaw askan ci lool daf leen a rek ñu bëgg koo dabu moo xam ci wàllum njàng képp ko xam da nga bëgg a firgi ci wàllu ngir mën a jàng alquran wala itam nga bëgg a ubbeeku ci njàngum français mën koo bind mën koo lire wala itam mën koo wax moo xam itam muy anglais di arabe yooyu yëpp daal waa daare mag ñi am nañ ay panel yooyu ay jàngalekat yu xarañ ñoo fa nekk képp koo xam ne daal yittewoo na ko ba jokkoo ak ñoom ñu mën koo taxaw ci lu mel jàngal ko ci njàngan wa gën jaa mati anam ci numéro bi mën ngeen a jokkoo ñoom seen numéro bi 78 201 35 88 78 201 35 88 bu ko defee ngeen jokkoo ak waa daaray mag ñi jàng du wees kon Cheikh Yérim Seck daal nee ñu am na lu koy xaar daal lu metti ginnaaw menaces yu bëree bëri yoo xam ne ay plainte yooyu ay nit annoncé nañ daal danañ ko teg ci kawam ginnaaw li mu génnee ab livre fan yi tudde ko Macky Sall face à l'histoire moom mii nag di Cheikh Yérim Seck daal am na itam beneen dossier boo xam ne itam daal ñeen na ko ba tey yi ñu war ko àtte fële ci tribunal bu Dakar bu ñu sukkandikoo ci source a moom mi nga xam ne moo nekkoon journaliste ci kër xabaar gi ñuy wax Sen Afrique ñu koy topp ci yoon daal mooy waa CICES daal ñoom ñoo koy topp daal ngir ay factures yoo xam ne daal daf leen ko war a fay ci alal te fayu leen ko loolu nag nee ñu mi ngi amoon jamono ji nga xam ne daal dañu doon amal benn foire international bu Dakar moom mii nag daf faa jëloon benn barab maanaam benn stand boo xam daal daf faa jëloon ko war caa fay jaare woon ko nag ci yëngu-yëngu yi ngir def promotion système bi ñuy wax Siscom waaye daal nee ñu foofee ca barab ba mu jëlee stand boobu ba noppi daal ba léegi féegul waa CICES nag ñoom ñoo ko yóbbu ci yoon ngir daal mu fay leen seen alal jooju nga xam ne amel na leen ko loolu nag daal nee ñu ginnaaw ñoom bi ñu ko sàkko lu bare bari ci moom ne ko ne leen fay te fay leen loolu moo tax kon waa ñu yóbbu ko ci yoon kon Cheikh Yérim Seck kon tey danañ ko àtte fële ci tribunal bu Dakar bu ñu sukkandikoo source a coow loo xam ne dox na ci diggante ak waa CICES di fi nga xam ne daal fa la ñuy faral di amal di def li nga xam ne moo di foire international de Dakar moom mii nag dafa amoon benn stand boo xam ne da ko faa jëloon war a fay te ne daal fayut loolu moo waroon ñu yóbbu ko ci yoon Mouhalim Info ba tey ci xabaar yi Mouhalim Info dañuy wax ci tissu yi nga xam ne ma nga xew fële ca Bakel benn soxna soo xam ne ab infirmier la nee ñu daal moom dafa ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar ginnaaw bi nga xam ne ab oto daf ko daal di laal démb ci altine gi ci ngoon daal ci la ko mbir mi daal di dab moom soxna si nga xam ne nag mi ngi doon liggéeyee fële ca Tamba ci daal nekk fa en tant que infirmier daal nee ñu daal bi mu doon ñibbisiwaat foofu yi ginnaaw bu mu génn woon doon dellusiwaat ci la ko jéegi daal di dab mi ngi ko demee nag ci yoon wi nga xam ne mooy dox ci diggante Sinthiou Fassa ak fi ñuy wax Bélé nekk ci département bu Bakel ñu koy ñaan suñu borom yàlla yërëm ko jégal ko tabal ko àjjana te yeexanu te saxanu ci ak njub banu fekk ko Mouhalim Info ba tey ci xabaar yi Mouhalim Info dañuy wax ci barabu attakaay bi nekk ci Dakar di palais de justice bu Dakar nga xam ne jamono ji daal nee ñu dañu ko sécuriser bu baax a baax am na ay barbelé électrique yoo xam ne installé nañ ko fa ci jamono ji nga xam ne ci la ñuy waajal procès bi war a ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang palais de justice bu Dakar di Lat Dior jamono ji daal sécurité bi yokku nañ ko bu baax a baax
def ci nag benn système de sécurisation boo xam ne daal bu wuuteeg bi ñu xam la nga xam ne daal ay giri lañ fa def yooyu dañ caa def courant bu baree bari yëmun ci itam def ci li nga xam itam moo di daal alarme nga xam ne boo ko jegee yëmu ci di la masse courant di la masse waaye itam day daal di déclencher commencé yooxu di loo xam ne daal ñu ngi ko war a tàmbali nag mu war commencé fonctionner bokk suba le 1er février ci lu ñeel wàccaayu te bi nga xam ne war naa dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ne ngi nag système de sécurité la boo xam ne nag ne ngi daal bu ni mel bëru li nga gis ci réewum Sénégal nga xam ne daal bu fekkente ne am na kenn koo xam ne bëgg naa traversé daal di tëb miiru li nga xam ne moo di tribunal wala mu bëgg koo jege daal na xam ne courant bu diis gann boo xam ne bokkul ak bi ñu nekk ci kër yi moom lañ fa installé waaye itam yemuñ ci itam def nañ ci ay li nga xam ne moo di alarme yoo xam ne itam boo ko du yem ci maas la waaye itam alarme bi daal déclenché di loo xam ne ki ko xam ne mooy Pape Sène mi ngi ko xam ne ci RFM moom mi nga xam ne daal moom moo jiite société bi nga xam ne moom lañ dénk ñu daal di amal lu ni mel liggéey la boo xam ne nag ba ñu ko commencé léegi war naa mat ñaari weer yaakaar naa déggoon ngeen fa ne ci ginnaaw ma di leen ko waxal ma di leen ko wax waaye daal liggéey la boo xam ne itam nee ñu daal bu sécurisation maanaam système sécurisation ultra moderne la boo xam ne daal bu méngoog jamono la boo xam ne itam daal bari na itam ay risques yu ci nekk ci képp koo xam ne daal laal na ko ragal nañ ne daal moom mën naa yóbbu sa bakkan sax boo xefee di loo xam ne itam installé nañ ko fa jamono ji lépp rek ngir ñëw wàccaayu wala boog ci jamono joo xam ne daal ñi ngi waajal atte bi wax ci diggante Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye itam ñuy laaj ba xam ndax dañu ko faa def ngir lu ñeel procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr waaw déet waaye en tout cas daal foofee ca tribunal bu Dakar moom jamono ji autorités yi moom jël nañ bépp matuwaay ngir daal empêché moom gàntal képp ko xam am nga yéenee bëgg a dugg ci tribunal bi ci tëb wala nga jaar ci miir yi wala itam nga jaar fi nga xam ne moo di ci giri yéen fa def daal na nga xam ne courant bu dis gann ma nga la fi xaar boo xam ne boo ko laalee nee ñu sabakan xaj na ci Mouhalim Info ca Kër Massar juróomi def kati ñaawteef yoo xam ne ak gang lañu jàpp nañu leen fekk leen ci benn baar ginnaaw bi nga xam ne sax jot nañoo def jiyee faat benn vigile ab gardien daal ñëw léegi ci yàkkale gi ginnaaw bu ñu sante baax gërëm mbokk mi nga xam ne fàggul na dafa indi ay baax daal fàggul ko askan yi ngir fas yéene taxaw ci loolu dañ cee faral di am jafe-jafe ndox dañ cee faral di am jafe-jafe muy daal fu ñu denc am ndox rawatina nag bu ñu àggee ci màggalu Touba nit ñi di bëgg fu ñuy denc am ndox léeg ñuy am jafe-jafe ngir gën a mën a taxaw seen i gan moom mi nag di Serigne Ahmad Diaw indil leen ay baas yu am solo yoo xam ne daal ci ay njëg yu xéwale leen ko fas yéene joxe baas loo xam ne te mën a denc ci ndox bari na bokk na ci baas yoo xam ne mën naa denc 8 ba jàpp 10 mètres cube d'eau moom Serigne Ahmad Diaw nag mi ngi ci marché Ocass bu Touba ci place Cheikh Sow Neex Sow numéro am 76 la 847 48 89 76 847 48 89 kon dañuy yàqali xabaar ba ñu waxoon léegi éléments yi nga xam daal ñu nekk ci brigade gendarmerie bu Kër Massar ñoom teg nañ loxo juróomi nit ñoo xam ne daal ay def côté ñaawteef leen ñu leen wax ab gang ñoo xam ne daal ñoom dañ doon organiser daal benn barakaas boo xam ne bëggoon nañ ko amal foofee ca quartier Kër Médine nekk ca Grand Médine bokk nekk ca Kër Massar bu ñu nañ leen a jàpp nag ñoom def ko ñaawteef yooyu waaye bu ñu sukkandikoo ci libération mi nga xam ne moo joxe xabaar bi daal nee na ñoom def ko ñaawteef yooyu nag laataa ñu leen di jàpp nag def nañ jiyee ndax am na benn gardien boo xam ne daal mi ngi wekk turu Mbaar Fall ñoom daal faat nañu ko waaye itam doon jokkalante ay bal ak ñi nga xam ne ñoo di policiers yi ginnaaw bi nga xam ne daal ñoom dañ na nekk sax doon patrouille ci leen daal yem ci ñoom ñi nga xam ne daal li ñu bëggoon mooy baraake benn kënkaari waaye lu mujjeewul sotti ginnaaw bi nga xam ne nag ñoom gendarme yi doon nañu wéer seenu investigation seenu gëstu daal nee ñu daal ñoom ca kër ki nga xam ne daal moo di gardien bi daal bañ fa demee dafa mel ni daal moom gardien bi moo xam ne dañu koo faat daal moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ñooy gang boobu yi ndax kat moom nga xam ne lu jiitu ñuy amal foofee attaque bi moom daal dafa waxoon ni dafa ñëwutoon guddi gi ñu doon defal mbir mi moom ñëwutoon te itam fi mu dëkk ak fi mu doon defee mbir mi itam sorewun moom daal nga xam ne dafa waxoon daal dafa xawoon a wéradi ba ñëwul moom mi nag ni ñu dem nañ këram doon gëstu waaye ba ndiraan fekk nañ ko toll ci ay munitions lu toll ci fukk ak juróom-benn ci ay fetal bokk itam yoo xam ne itam ànd nag yoo xam ne fetal yoo xam ne mi ngi toll ci 5,56 millimètres yoo xam ne daal fekk nañ ko foofu ci kër waaye itam ñaari sila yoo xam ne itam ay sila la yoo xam ne pour sile par bal yoo xam ne daal day mën a gàllankoor wala day gàntal bu ñu la téere woon bal yoo xam ne daal yi ñu fekk foofu ci këram yu mel na ñu fekk la ca ñii nga xam ne ñoom lañ jàpp ñuy def ko te ñaawteef yooyu nga xam ne ñoo ngi ko doon amal fële ca Kër Massar ñu teg leen loxo Mouhalim Info ca Kër Massar juróomi def ko te ñaawteef yoo xam ne ak gang lañu jàpp nañu leen fekk leen ci benn baar ginnaaw bi nga xam ne sax jot nañoo def jiyee faat benn vigile ab gardien daal ñëw léegi ci yàkkale gi ginnaaw bu ñu sante baax gërëm mbokk mi nga xam ne fàggul na dafa indi ay baax daal fàggul ko askan yi ngir fas yéene taxaw ci loolu dañ cee faral di am jafe-jafe ndox dañ cee faral di am jafe-jafe muy daal fu ñu denc am ndox rawatina nag bu ñu àggee ci màggalu Touba nit ñi di bëgg fu ñuy denc am ndox léeg ñu am jafe-jafe ngir gën a mën a taxaw seen i gan moom mi nag di Serigne Ahmad Diaw indil leen ay baas yu am solo yoo xam ne daal ci ay njëg yu xéwale leen ko fas yéene joxe baas loo xam ne te mën a denc ci ndox bari na bokk na ci baas yoo xam ne mën naa denc 8 ba jàpp 10 mètres cube d'eau moom Serigne Ahmad Diaw nag mi ngi ci marché Ocass bu Touba ci place Cheikh Sow Neex Sow
numéro am 76 la 847 48 89 76 847 48 89 kon dañuy yàqali xabaar ba ñu waxoon léegi élément yi nga xam daal ñu nekk ci brigade gendarmerie bu Kër Massar ñoom teg nañ loxo juróomi nit ñoo xam daal ay defkati ñaawteef leen ñu di leen wax ab gang ñoo xam daal ñoom dañ doon organiser daal benn barakaas boo xam ne bëggoon nañ ko amal foofee ca quartier Kër Médine nekk ca Grand Médine bokk nekk ca Kër Massar bu ñu nañ leen a jàpp nag ñoom def ko ñaawteef yooyu waaye bu ñu sukkandikoo ci libération mi nga xam ne moo joxe xabaar bi daal nee na ñoom def ko ñaawteef yooyu nag laataa ñu leen di jàpp nag def nañ jiyee ndax am na benn gardien boo xam ne daal mi ngi wekk turu Mbaar Fall ñoom daal faat nañu ko waaye itam doon jokkalante ay bal ak ñi nga xam ne ñoo di policiers yi ginnaaw bi nga xam ne daal ñoom dañ na nekk sax doon patrouille ci leen daal yem ci ñoom ñi nga xam ne daal li ñu bëggoon mooy baraake benn kënkaar yi waaye la mujjeewul sotti ginnaaw bi nga xam ne nag ñoom gendarme yi doon nañu weer seenu investigation seenu gëstu daal nee ñu daal ñoom ca kër ki nga xam ne daal moo di gardien bi daal bañ fa demee dafa mel ni daal moom gardien bi moo xam ne dañu koo faat daal moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ñooy gang boobu yi ndax kat moom nga xam ne lu jiitu ñuy amal foofee attaque bi moom daal dafa waxoon ni dafa ñëwutoon guddi gi ñu doon defal mbir mi moom ñëwutoon te itam fi mu dëkk ak fi ñu doon defee mbir mi itam sorewun moom daal nga xam ne dafa waxoon daal dafa xawoon a wéradi ba ñëwul moom mi nag ni ñu dem nañ këram doon gëstu waaye ba ndiraan fekk nañ ko toll ci ay munitions lu toll ci fukk ak juróom-benn ci ay fetal bokk itam yoo xam ne itam ànd nag yoo xam ne fetal yoo xam ne mi ngi toll ci 5,56 millimètres yoo xam ne daal fekk nañ ko foofu ci kër waaye itam ñaari sila yoo xam ne itam ay sila la yoo xam ne pour sile par bal yoo xam ne daal dalay day mën a gàllankoor wala day gàntal bu ñu la téere woon bal yoo xam ne daal yi ñu fekk foofu ci këram yu mel na yee ñu fekk la ca ñii nga xam ne ñoom lañ jàpp ñii def ko te ñaawteef yooyu nga xam ne ñoo ngi ko doon amal fële ca Kër Massar ñu teg leen loxo Mouhalim info ba tey ci Kër Massar la ñuy des ak wax ci fukk ak benn ci ay xale yoo xam ne daal jàpp nañ leen foofee ñu ngi leen jàpp na ca fa ñuy wax Alaaji Paate ñoom xale yi seen at mi woo toll ci fukki at ak juróom benn jàpp ñaar fukki at ak juróom ñoom ñi ngi dëkk ci quartier bi ñuy wax Alaaji Paate ca Kër Massar ñoom sax dañu doon sànnante ay xeer ñi nga xam ne ñoo di gendarme yi ba jot a sax yàq benn seen oto yoo xam ne oto bu am solo la ginnaaw bi nga xam ne daal ñoom dañ doon ñëwoon doon silone maanaam daal doon amal ay opération di gëstu foofee nga xam ne mooy zone boobu ñoo nga xam ne fi la xale yooyu nekk jaare ko ci opération de sécurisation ginnaaw bi nga xam ne nag seetlu nañ foofee ci Kër Massar daal di ko tàmbalee décembre ba janvier ay barakaas yu bari bari am na fa ñoom gendarme yi nag taxaw ngir fas yéene daal bàyyi xel ci sécurité askan wi ci lañ dajee ak xale yooyu nga xam ne daal ñoom dañoo jàpp ne ñoom gendarme yi amuñu droit ñëw foofu yi nga xam ne fa la ñuy ñëw ndax ñoom daal ñoo jàpp ne foofu seen territoire la buñ sukkandikoo nag ci libération bi nga xam ne moom moo joxe xabaar bi daal nee na ci loolu nag ci lañ jàppee fukk ak benn ci ay xale yoo xam ne seen at mi ngi toll ci fukk ak juróom benn jàpp ñaar fukk ak juróom di ñoo xam ne daal ñu leen topp jamono ji association de malfaiteurs waaye itam yàq alali jàmbur ba tey buñ sukkandikoo ci libération moo xam ne daal ñoom ci opération boo xam ne doon nañ ko amal ñoom maanaam gendarmerie tax na ngi jàpp daal toll ci juróom benn fukk ak ñaar ci ay nit ñoo xam ne jàpp nañ leen jaare ko ci opération sécurisation boo xam ne gendarmerie mi ngi ko doon amal guddi gaaw jàpp dimanche gi ñu génn ca Kër Massar ca Tivaouane Peulh waaye itam ca Bambilor ak ca Sangalkam Mouhalim info li ma bëgg daal mooy Ousmane Sonko ak Macky Sall ñu joxante loxo waxtaan ndax loolu mooy jàmmi réewum Sénégal kàddu la yu bàyyi ko ci Mbaye Ndiaye moom mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre de l'intérieur Mbaye Ndiaye bokk ci Alliance pour la République wax na ci kàddu yi nga xam ne leader Pastef Ousmane Sonko yëkkati na ko mu di ko woo nag mu daal di bàyyi xel baax a baax ci ni muy waxee moom daal li mu jàpp daal mooy dafa war a daal gën a xool ñu waxtaan waaye waxtandiku di wax ay discours yoo xam ne daal mën na faa jaare taal réewum Sénégal rawatina nag muy jógee ci koo xam ne daal nit la koo xam ne dafa am ñu bare ci population bi dañ ko gëm nekk ci ginnaawam kon daal jàpp ne am na fa wax yoo xam ne waru ko wax ne bu ko waxee mën naa bokk ci taal réewum Sénégal moom Mbaye Ndiaye mi nga xam ne bokk na ci jegeñaay président Macky Sall bokk ci Alliance pour la République APR ne daal maa ngi xelal Ousmane Sonko daal mu bàyyi xel façon wax yi nga xam ne noonu lay wax daal ni muy waxe daal mu sensé ko waaye itam ni muy dundee itam waxoo ko sensé moom daal bu fekkente dafa am lu ko naqar wala daal mu bëgg jàmm na jaar ci ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi nekk ci réew mi kilifa diine yi ndax kat Sénégal am na ay réalité yoo xam ne dafee nekk mooy ñoom am na lu ñu mën ci askan waaye daal façon wax yi nga xam ne wax na ko fa ne ci ginnaaw daal wax la woo xam ne mën naa talum réew te jàpp na daal nee na ku mel na moom ak li nekk ci ginnaawam ci mbooloo war naa waxtandiku di waxee façon wax yi mel noonu moom Mbaye Ndiaye nag bokkut ak gis ngeen ñi nga xam ne daal jàpp na ne diggante Macky Sall Ousmane Sonko moom jeex na ñoom ñaar daal mënuñoo neexoo mënuñoo jàmmoo ba faw moom ministre conseiller Mbaye Ndiaye bii daal moom le ministre conseiller Mbaye Ndiaye li mu jàpp daal mooy Ousmane Sonko président Macky Sall ay Sénégal lañ te war nañoo moo toog waxtaan joxante loxo ngir daal fexe ba jàmm am ci réew mi boo léegi nag ki ne doon président ci réewum Sénégal moom loolu ci loxo suñu borom la nekk kenn ku nekk yi ku ko war a doon ëllëg daal yàlla xam na ko te dana ko doon kàddu la yoo xam ne mi bàyyi ko ci Mbaye Ndiaye Mouhalim Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse yëkkati ay kàddu yu xaw a ñagas teg ko ci kaw Ousmane Sonko attaque daal la ko def bu baax a baax jaare ko nag ci gàmm gi nga xam ne ñoo ngi koy amal fële ca Louga te Serigne Mansour Sy Djamil di ko amal moom Pape Malick Ndour mii nag bokk ci délégation bi nga xam ne ay ministre lañ yooyu
son excellence président de la république Macky Sall moo leen yebal foofee ci Louga ngir ñu teewe ko bi mu jëlee kàddu nag moom ministre de la jeunesse daal te daal di dal nag bu baax a baax ci kaw Ousmane Sonko moom Pape Malick Ndour nee na ñun ñëw ñu fii ci Louga sax ngir di tontu Ousmane Sonko ci guddi gi nga xam ne guddi gu màgg la guddi goo xam ne dañ koo def ngir jagleel ko jëmm joo xam ne daal jëmm ji màgg la woon ci réewum Sénégal koo xam ne itam nitu yàlla la woon koo xam ne itam ku màgg la ci réewum Sénégal royukaay la koo xam ne daal ku ñu war a bàyyi xel nga xam ne liggéey na lépp lu man ngir saxal jàmm ci réewum Sénégal waaye itam benn gëm ci réewum Sénégal itam ku ci dugal loxoom la nee na kon façon guddi yu mel nii ñëw ci di tudd ci tur yoo xam ne daal wala turu koo xam ne moom ci mbir yu xeebadi képp lañ koy dégg saa yoo ko déggee daal ñu tuddoo turam saxal ci mi dem rek mooy mbirum viol ak mbirum menace de mort maanaam mbirum mërs rek ci nga koy dégg jàpp na daal façon guddi yu mel ni nga xam ne yàlla ak yonent bi rek lañ ci war a wax tudd ko fi sax daal nee na ñoom neexu leen waaye nag situation moo ko waral moom nag jeexalut kàddu yi maanaam daal di continuer ci li wax daal ne daal di sànn nag bu baax daa baax Ousmane Sonko ay pic daal maanaam daal ay xeer moom Pape Malick Ndour nee na li ngeen war a xam mooy Ousmane Sonko mi nit la koo xam ne manipuler rek mooy métier am Ousmane Sonko mbiram du dara lu may menace ak xuppaate c'est moom manipulateur bu mag a mag la waaye daal maa ngi xamal ne ñëpp na man fii nag may wax tey nekkuma di wax en tant que ministre waaye damay wax en tant que acteur politique waaye tam di wax en tant que koo xam ne xale laa nekk ci réew mi di gone bokk génération ngi nekk ci réew mi am ay nit nag ñu taxaw ne dañoo bëgg a taal réew mi ma bëgg leen a xamal ne nag ñun du ñu bàyyi kenn di taal réew mi ay nit ñoo xam ne tekkiwun dara ci ay caaxaan képp lañ bëgg a jaar ngir taal réewum Sénégal nañu xam ne loolu moom duñu ko nangu tey duñu leen ci seetaan nous ferons face noonu la ko wax maanaam daal ñun daañu jàmmaarloo ak ñëpp ñoo xam ne daal bëgg nañoo taal réew mi daañu taxaw daal di défendre réewum Sénégal ngir jàmm sax fi képp ko xam ne daal da ngaa jug ngir yaakaar nañ attaqué réew mi ci zéro fii nga ñuy fekk tey tamit ñun pare nañ tamit ngir daal di jàmmaarloo yéen bu fekkente ne daal am na ay nit yoo xam ne ci réewum Sénégal dégg na leen ñuy wax naan pare nañ ngir jeexal seen dund wala bàyyi seen bakkan ci défendre kii nga xam ne moom mbirum viol ak détournement maanaam menace de mort yi mbiru ñàkk solo yooyu képp ci lañ koy dégg bu fekkee am na ay nit ñoo xam ne pare nañ ngir fas yéene ñàkk seen bakkan ci ku mel noonu ñun nag nga sa ñun ñi nga xam ne dañoo fas yéene taxaw nag ngir sauvegarder mboolem luy jàmm ci réewum Sénégal ba kenn du ko naxasal dégg nañ ko nag muy wax naan gatsa waaye nag na xam ne loolu lii muy wax fenn rek la ko yóbbu mooy massa ñi ngi xaar président ñi ngi xaar Ousmane Sonko daal ci terrain bi nag ñu ngi koy xaar avec pied ferme da xam ne daal bu ñëwee ci ñi ànd ak moom wala moom suñu bëggee taal réew mi fi la ñuy fekk ndax bu leen fekkente ne seen mbir caaxaan dara na leen bàyyi seen bakkan ci ngir défendre Ousmane Sonko ñun nag pare nañ itam ngir défendre réewum Sénégal te itam réew mi kenn du ko taal kaddu loo xam ne daal Pape Malick Ndour moom moo ko wax ne daal Ousmane Sonko manipulateur la boo xam ne itam menace rek mooy métier mi ngi ko xamlee démb wala bokk mi nga xamlee ca Louga ci bis bi ñu fa doon def doon rendre hommage ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Sy Jamil waajuru Serigne Mansour Sy Jamil Mouhalim Info ba tey ngeen wéy di topp xabaar yi fi ci groupe Mouhalim Info numéro 2 jamono ji ñuy wax ak yéen une heure jot na kon dañuy jàll ci xabaar yi ñeel bitim réew tàmbalee ko ci réewum Burkina Faso ak tiis yi nga xam ne amat na fa waaye ba yoolu ngi sant baax gërëm suñu partenaire bii di waa seen home technologie njàppandal soxna Maam Jaara bu sa lay déngu ci wàllu médecine traditionnelle chinoise ak seen appareil analyseur quantum bu xarañ bi nga xam ne junni rek ngay dëgg ticket bu ko defee nga teg sa loxo ci ko appareil bi lépp lu wér yaram ñu génn mu génn dana ko génne waaye tam bu nafee dara la koy fajal bokk na ca yi ñuy faj nag diabète asthme fibrome kyste prostate règle douloureuse hépatique rhumatisme trouble digestif nerf sciatique impuissance hémorroïde interne externe ndoxum site articulation waaye itam bokk na ci yu am solo ya fa am seen fauteuil de massage bi nga xam ne bu xarañ la bu am solo la ña fay dem itam wax nañ daal ne daal am na njariñ lool fauteuil boo xam ne itam am na sutura boo demee pour massé wu amul sumu yére amul da ngay daal di toog boo defee daal di lay bësal sa yaram bu baax a baax lépp luy méttit foo xam daal bëgg nga ñu daal di la koy bësal dana ko def ci anam ya gën a rafet waaye itam ñi nga xam ne dañoo ay mag tey ñu faral di am ay cër yu métti itam mën nañoo jokkoo ak soxna Maam Jaara bu Sële 77 336 33 65 76 391 17 36 77 336 33 65 76 391 17 36 ñoom waa seen xam ñu ngi ci Touba Héliport bu dee ca Dakar ña nga ca Ngor route des Almadies bu dee ca Mbour ña nga ca Carrefour Saly ca itam ña nga ca Ziguinchor itam ak ca Kaolack kon dañuy wax ci xabaar bu tiis boo xam ne ma nga xew fële ca réewum Burkina Faso lu toll ci fukki nit ak juróom yoo xam ne daal dañ leen a fekk ñaari ñàkk seen bakkan ginnaaw bi ñu leen fëkke woon dañ leen enlevé woon te ñu ko defoon ñoo di jihadiste yi waaye daal démb ci altine yi daal nee ñu ci leen fekk daal ñu daal di ñàkk seen bakkan ñu jàpp na nag ñi nga xam ne ñoo di groupe jihadiste yi ñoom ñoo leen daal di faat ñu ngi ko sukkandiku nag xabaar bi ci benn communiqué boo xam ne gouverneur bu région boobu moom moo ko génne tey ji le 31 janvier daal di xam ne daal ne am na fukk ak juróom yoo xam ne dañ leen a fëkkoon te ñu ko defoon moo di jihadiste yi foofee ca Burkina Faso fekk na leen ñàkk seen bakkan Mouhalim ca réewum Tunisie président ba jël dogal bu wàccee ñaari ministre yoo xam ne ñu woon ci ab gouvernement am muy ministre de l' agriculture ak itam ministre de l' éducation di benn communiqué boo xam ne présidence bu tunisienne génn nañ ko démb ci
altine ji 30 janvier 2023 ki ngoon gi di xam ne daal ne kilifa gi jël na dogalub wàcce ñaari ministères yi nga xam ne li waroon ñu dàq leen sax fii daal expliqué wuñ ko waaye daal jàpp nañ ne ay mbir yu xew ci réew mi ci contexte bi ñu nekk foofee ndax bokk na ci daal dafa am ay produits yoo xam ne dafa manqué bokk na ca yooyee lee maanaam meew moo xam ne daal jamono ji ne dafa manqué ci réewum Tunisie waaye itam lu ñeel ay jafe-jafe xam ne itam am na ci wàllum njàng ma ba tax na daal ñu jàpp ne loolu moo waral ñu daal di jàpp ñu daal di wàcce ñaari ministères yoo xam ne ña nga woon ca ñoo ne ay kilifa loon feefe ca réewum Tunisie Mouhalim ci réewum Libéria George-Weah mi nga xam ne moo nekk président ba moom annoncé na daal ne dana nekkaat candidat ngir jiitewaat réewum Libéria ci élection présidentielle yi ñu dëgmal moom daal nee na dina laaj deuxième mandat ngir wéy di jiite bopp yi jiite réewum Libéria nga xam ne fa ne ci ginnaaw sax amoon na ay manifestation yu bari bari xam amoon na fa yooyu daal dañu doon wax ne réew ma jamono ji la fa am ci crise ak itam jafe-jafe dund ga daal daa xaw a diis lool waaye daal moom mii annoncé na daal nee na bëgg naa am deuxième mandat ngir wéy di jiite réewum Libéria mi ngi ko xam ne nag démb ci altine ji Mouhalim ki nga xam ne moo jiite woon réewum Brésil di Jair Bolsonaro di sàkku ci kilifa réewum États-Unis ñu yokkal ko visa bi nga xam ne daal moo waral mu nekk ci réew ma jamono ji ñu yokkal ko ci yoroon juróom benn weer ngir mu mën a wéy di resté foofe ci réewum États-Unis li ko waral nag daañu ñëw léegi ci yàkkale gi ginnaaw bu ñu leen fàttalee yéen ñi nga xam ne yéen auditeurs yi Mouhalim Info sunu plateforme bii di Mouhalim TV taxaw ngir wala boog jug ngir taxaw leen ci seen i événement yoo xam ne bëgg ngeen ko leen ko couvriral lépp lu ñuy wàllum communiqué wala avant première en vidéo wala itam lu ñuy wàllum couverture d'événement moo xam religieuse wala politique wala culturel lu mu ci mën doon rawatina yéen suñu mbokk seen daara yi nga xam ne dañuy faral def ay yëngu-yëngu yi lu ñeel wàllum ay tareek ci aju conférence wala itam yéen ñi nga xam ne day nekk ay màggal ki aju daal ngeen bëgg couverture médiatique bu jaar yoon man ngeen a jokkoo ak suñu service commercial Mouhalim TV ngir ñu daal di leen ko couvrir ci gën jaamati anam seen numéro téléphone 78 462 10 52 76 396 22 17 kon Jair Bolsonaro kon moom mi nga xam ne daal ma nga ci réewum États-Unis jamono ji ma ngay sàkku nag kilifa yi réew ma daal di koy yokkal li nga xam ne moo di ab visa am yeneen juróom benn weer li ko waral nag xëy na daal mooy moom dafay tiit daal lay am ca réew ma jamono ji ab enquête bu ñu fa ubbi ginnaaw daal attaqué boo xam ne attaqué woon nañ ko ay barab yu am solo yu nekk foofee ca réewum Brésil juróom benn fan ci weeru janvier bi ay partisans am daal ñoom ñoo ko attaqué woon ab enquête nag boo xam ne ubbi nañ ko ca moom mi ne dañ jot na bu demee foofee bu ñibbee ci état ci Brésil mën nañ ko jàpp daal mu jàpp na kon daal sécurité mën naa dellu mën naa ba àggee daal foofa kasoon ko fee xaar wala kon enquête bi mën na ko dugal moo tax daal mu làgg wala moom muy ragal di daal ci réewum Brésil tax na ma daal di sàkku daal ñu yokkal ko li nga xam ne moo di visa am yokk ko ci juróom benn weer moom mi nga xam ne moo jiitoon réewum Brésil moom nag ma nga jigoon Brésil demoon ca Floride fa ca réewum États-Unis ñaari fan avant sax ñu daal di investir ki nga xam ne moo di Lula mi nga xam ne léegi moo ko wutuwaat ci réew ma di 1er janvier bii ñu génn moom nag li nga xam ne moo di visa ba taxoon mu nekk ci réewum États-Unis nag dafa war a jeex léegi nag muy sàkku ci kilifa réew mi daal kilifa réew mi États-Unis ñu daal di koy daal yokkal visa am te fàttali itam kilifa réew mi États-Unis ñaan nañu daal ñi nga jàpp ne moom Bolsonaro mi dañ ko war a extradité di génn ko réew mi delloo ko ci Brésil ndax jàpp nañ daal jàpp nañ ne jëf yi doy waar yéen defoon ca barab yu am solo yooyu nekk ci réewum Brésil ca Brésil ci capital ba moo xam ne foo xam ne daal fa la Cour suprême baak fi nga xam ne fa la li ñuy wàllum président yu bëri bëri ñu daal di koy yàq ak fa congrès ba nekk ay partisans am ñoo ko attaqué woon fa ne ci ginnaaw di loo xam ne lu naqaroon président bi la jamono yooyu sax mi ngi woon déplacé moom Lula ma ngi woon déplacement ci yeneen ville yu nekk ci biir réew ma mu ne nag ñi def loolu ñëpp daañu leen wër topp leen ci jamono joo xam ne moom Bolsonaro ma nga fee ci réewum États-Unis léegi nag visa am jeex na waaye daal ba ngay sàkku ñoo ko li nga xam ne moo di visa am xëy na rek ngir daal wattaniku bàggee fa ci réew ma mbirum jafe-jafe yoon di ko fa dab Mouhalim jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yu Mouhalim Info li ma leen amoon ci xabaar subaak léegi lu may ñaari article yi nga xam ne daal waroon nañ koy ñëw waaye xaw a tab jee si nga xam ne dana ci ñëw muy li nga xam ne moom la waa indice moo Ibrahim génne wax ci bonne gouvernance ci réew yi Afrique yi Sénégal jël juróom-ñeenteel bi ci ñi nga xam daal ñi yore seenum réew daal jàpp nañ ne baax na waaye itam li nga xam ne moom la Serigne Mansour Sy Djamil ci wàllum wax ci wàllum limitation des mandats mu jàpp ne daal moom daf ko masa daal contre ñaari article yooyu si nga xam ci am dana ci ñëw lu may loolu kon ñi leen sant baax di leen gërëm di li ñu amoon ci xabaar tey gi suba gi talaata fanweeri fan ak benn ci weeru janvier juróom-ñeenti fan ci weeru wala weeru rajab di sant baax di gërëm ñi nga xam ne ñuy topp ci yeneen groupe yi waa groupe No Stress Bil Ihsan comité directeur association État du Sénégal waa Touba Visuel Mbacke Jot TV waa Silatu Rahim Info waaye itam waa Maqam Production ca Marseille di siyaara bu baax di gërëm mboolem ñoo xam ne ñi xam ne ñuy topp ci biir réew bitim réew ak ñuy topp itam ci rajo communautaire yi ñëpp ñi leen sant baax di leen gërëm di wax ne seen côté mooy suñu sak ñu jox leen dig déggee ci xabaar yi guddi gi lu may loolu bu amee xabaar ba jàmm ñu baax leen ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné.